feeñ mu koy suba rek moom moo daa war a woor wala li muy def. jërëjëf maanaam comme ni ñu nekk ci fukk ak juróom-ñeenti nga dem ba waxtu fajar taxaw mu ngi tuddee bisu sikki sàkk mën la fekkee fi nga toog laaj la moom munoo assuré nii munoo wóorlu ci ni weer bi feeñ na wala weer bi feeñ nga xam ne yow mënoon maa ngi ci baraxlu mënoon maa ngi ci bisu Ramadan léegi nag bu boobaa bu fekkee da nga ni man daal naa woor rek mu tombanteel weer bi feeñ bu boobaa ñu maa xam ni kii naa koor déedéet bu boobaa tax nga am koor ndax maanaam wax nañ léegi ni de da nga war a yéene njëkk fajar di jot kon yéene di dogu amagoo yéene di dogu ci woor weeru koor amagoo yéene di dogu ci woor bisu weer bi itam amagoo ko kon li leen doon mooy bisu sikki sàkk boobu nit ki nag wax nañ ni mën na koo yéene woor kooru gàtt bi comme woor ko def ko waaye daal bëgg koo boole ci bis bu bokk ci Ramadan te sikki sàkk la déedéet boo boobaa kon lool bu ñu demee nag ba mu wóor ni maanaam weeru koor feeñoon na bu boobaa daf koy fay bu fekkee nag fekkoon na feeñ mu yéene woon gàtt nga am na yoolu kooru gàtt na bu wóor doon itam mu fay ko rek waaye nag duñ ko may moom muy nattale ne naa ko woor rek bu fekkee weeru feeñ na mu tàmbante ma kii ko déedéet kon faaw yéene ñi day doog ba noppi mu tànn mu tàbbi ci xam naa bu fekkee mbokk mi loolu la bëgg a laaj dañ ko boobu laaj bi wallaahu taala alam. jërëjëf ci leeral bu am solo boobu ki dem day laaj nee na maam comme séntu weer waaye xamul ne ba xam weer feeñ na si guddi gi yéenewul woon na woor waaye bi mu xëyee moom lekkugul dara ñu ñëw ne ko yow kat weeru feeñ na ndax ana kooku nan lay def. waaw waaw maanaam borom xam-xam ñu ko wax ki nga xam ne moom daa xëy lekkul naanul wala mu toog ba naafee tëdd daa gisee rek ñun ko yow de tey la weer ko muy xam nga ci la yëg ni weer feeñ na nii rek da nga naa du solee bisi sikk sàkk boobu xam nga am na tuuti ak waroo waaye xaalis bi di dox mu jaay daal kenn daf ko ne ko yow de tey jii ne benn fanu Ramadan mu ne mën nga subaa léegi lekk ko mu naan moom kon naa woor déedéet bu boobaa bu wooree itam koor gi du ko nangu ndax yéene ji tabbee bu toll kon bis boobu day doon bis boo xam ne ginnaaw xamu doon ni weer feeñ na amoon na ci umbule bu boobaa nag day dem bis bu muy fay waaye nag ñàkk a lekk moom ñàkk a naanam boobu du ci sukkandiku bu bëgg a jàpp ne am na benn fanu Ramadan wallaahu taala alam de loolu la mbokk mi bëggoon a leer. waaw laaj bi si topp mooy ki nga xam ne dafa gis mbaax ba set kooku dañ koy tere mu lekk wala. waaw jërëjëf kooku daal nañ ci borom xam-xam ñu ngi koy yamale ki nga xam ne daa ne woon ci tub doxalu ma doxub julli maanaam doxub wàññi julli ba tax mu taxawal kooram boobu léegi nag ni mu wuññi ko mu ñu gis ci bëccëgu maanaam weeru koor day yamal ki nga xam ne dafa amoon gànt lu gisoon mbaax ñu tubaab di wax réegal balaa waaye nag jamono yi nga xam ne moom nga yor gànt loolu xam nga du war day lekk ak a naan bu weer wi demee ba jeex mu fay ko léegi nag bu fekkee daa dem ba dikk bëccëg gi léegi gànt loolu denc ndax di gànt ni di li des ci jant bi mën na cee continuer di lekk ak a naan wala dañ ko ci tere waaw bu boobaa kenn du ko ci tere mën naa continuer di lekk ak a naan ci suturaal ko nag ak jox war may nit ñi rek bañ di ndax loolu dañ ko ci sopp loolu luy lekk ak a naan di bañ a napp sax mooy xaw a gën moo ki nga xam daa ñibbi ci tukki bi ci bëccëg gi di itam nga xam ne moom yegsi na day continuer di lekk ak a naan bu boobaa kenn du ko tere wallaahu taala alam. laaj bi si topp mooy ndax ku woor ndax mën ngaa socc wala déet. waaw jërëjëf socc moom day lu baax di sunna soo xam ni su mat a fonk la ci lislaam kon nga xam ne waaw mën naa socc waaye nag sib nan muy soccoo bant bu tooy sib nan muy soccoo bant bu tooy kon socc bi li ci gën na doon bu wow ndax ñaari bant bu tooy boo ko dee soccoo xam maana dina am ndox muy génn ci socc bi te bu boobaa ndox mën na la jàllal kon socc gi moom mën na nekk waaye sim nan muy doon bant bu tooy kon li gën nit ki bu wooree ba bëgg a socc na wut bant boobu di ci socc wallaahu taala alam. jërëjëf si laaj boobu laaj juróom-ñetteel mooy ki nga xam te ni dafa woor ndax mën naa nàmptalu wala.
nampatalu. waaw waaw loolu moom xëy na man ñi leen ko xam bu baax a baax ba nga xam daa nekk ci bëccëgu weeru koor ndax mën naa nampatalu waaw bu fekkee leer na ni ko nga nampatalu moom faaw dara génn ci yow dara jooyu bu génne ci yow du la lom koo ñal bu baax wala mu indi ci yow ak lor wala miir wala dara nga xam daal wóor na yow boo nampatalu itam benn lor doo ko ci jële benn lor doo ko ci jële kon bu boobaa kooku mën naa nampatalu ci bëccëgu weeru koor wallaahu taala a'lam. laaj bi si topp mooy ku woor ba si digg bëccëg mu daal di wàcc kooku lan may ab àtte. waaw ki nga xam ne dafa woor ba digg bëccëg mu wàcc loolu nag yaatal lool ci borom xam-xam yi ay bi ci sukkandiku rek mooy bu fekkee bi mu wàccoo wàcc bi daf koo nopp maanaam doonu ci coobare tëyi ko te bi mu wàccoo ba noppi lépp daa génn waaye dara duggaatul kon bu boobaa dara du ko ci wàcc bu fekkee ne dafa duggaat bu ko tëyi bu boobaa bis boobu daf koy fay bu ko tayee day fay bis ba noppi day kafaara naka la ñuy dem ki nga xam ne moo ko sabablu day am nga xam ne daa jël loxoom looju ci wala mu def ay pexe ba wàcc kon kooku itam bu boobaa ci tayee fam lay doon day fay bis boobu rek ba noppi itam day kafaara te lu wéetoo mooy ndax daa dog ko tayee moom daa def lu dog ka tey ko waaw ki nga xam ne maanaam wàcc bi daa génn war naa ko tey ko day kafaara bu fekkee war naa bi tey ko moom day fay bis bi kese rek waaye bu fekkee wàcc bi dafa génn ci lu ko nax te wér na ni ko dara duggaatul kon bu boobaa du ko ci fekk wallaahu taala a'lam. ba tey muy laaj nii ndax jigéen gi nga xam si dafa wérul ndax mën naa woor wala déet. waaw jërëjëf jigéen ji nga xam ni dafa wérul muy jigéen ji toll daal jigéen kooku dañuy wax ni loolu moom yomb na xam lay boo yoree ni boo waree dina am loraange moom wala doom ji nga xam ne moom la ko suñu borom dénk mu nekk ci biiram dina am lor ñaar yooyu moom ci xam ni dina ko ci dal rek bu boobaa may nañ ko mu bañ a war bu koor gi jàllee nag daf koy fay bu koor gi jàllee mu koy fay bu fekkee nag wóor na ni ko boo waree di ci am benn loraange kon boo mën naa waaye bu xamee ni dina ci lor wala doom ci loru ci te loolu léeg-léeg dina barab yi xoolukaay yooyu bëri na moom dina yomb a xam bu ko xamee ci ñaar yooyu bu nekk ni lor mën na ko ci fekk rek kon boobaa may nañ ko mu bañ a woor waaye nag bu koor gi jàllee mu fay ko wallaahu taala a'lam. laaj bi si topp mooy ki nga xamante si ni day nàmpal bi jaaree mooy kuy nàmpatal bii mooy jigéen gi nga xam ne dafa am doom di ko nàmpal kooku daa war a woor wala déet. waaw dama itam kooku ñu wax ni lan waxoon keneen nga wax loolu leneen ni war gi dina ko lor wala mu lor doom gi nga xam ni moom la di ko nàmpal di indi foofu am leer mooy jamono yi ñu yóbbu di nàmpalu rek te amul kenn ku ko nàmpalalal wala sax après daa ngay wax ni amul lu mu fayee pour ñu nàmpalal ko wala sax gone ji moom dong la takk maanaam moom dong la niin te wér na ni maanaam bëgg koo boole di woor ak di ko nàmpal da koy indi lor kooku bu boobaa day bañ a woor bu ko defee bu koor gi jàllee da koy fay waaye kii nàmpal moom bu bañee woor buy fay day joxe hadiya nag maanaam day joxe mudd moom ñu ngi koy xayma ci liibar wala lu topp tuuti waaye liibar daal moo gën a nëb kon bëccëg bu nekk buy fay bëccëg bu nekk jël ñàkk woon a woor ngir nàmpal daf koy fay woor ko ba noppi joxe ci mudd joxe ci liibar ci li ñuy dundee kon man nga ne liibar jël kon bu dee kay nàmpal ak kii toolu diggante foofu la mu wut kii nàmpal moom ala kulli xaal day joxe mudd wallaahu taala a'lam ba saa koy daje ci. ok bu ko defee kon tontu boobu dégg ngeen maanaam kuy nàmpal bokkut ak ki nga xam si nii dafa toll ak diggante moom bu dee day fay maanaam da koy boole mudd mooy ab liibar daa koy génnewaale ba tey muy laaj ni mag mi nga xam si ni dafa dem ba mënatula woor kooku lan may ba àtte. jërëjëf ci laaj bu am solo boobu kon foofu day am tuuti leeral man mi nga xam ne dem na ko mënatu la woor ñàkk a mën a woor gi xëy na
ak magee moo ci toll nga xam ni dem na ba doon mag ba nga xam ne tey boo waral moom coono dina ko ci fekk kon boobaa du woon waaye nag bëccëg bu nekk day génne mudd moom it day génne mudd am libar wala lu topp waaye mën na jël libar bi rek bu fekkee ne dafa doon koo xam ne xëy na tawat la wala nangam mu ñàkk a mën a woor bay génne mudd ginnaaw bi ak wér ak mën a woor dab ko bu boobaa day da koy fay bu fekkee nag moom daal ko defoon xam ne kii moom ay la yéen moom xel xalaatul muy woor moom ndaxu magee day ñàkk a woor di génne mudd wallahu taala alam. ba tey mun day laaj ki nga xam des ni dafa war a fay ci koor gee jàlloon maam di ko fay ba dugg ci weer wi tam deses muy laaj kooku lan mooy ab àtteem. jërëjëf ginnaaw ba mu sàgganee ba noppi maam ki nga xam ni weeru koor dafa ñëw mu manqué ci ay fàtt nga xam ni daf koo war a fay léegi nag mu toog sàggan ba weeru koor yi ñëwaat kon ku boobaa da koy fay ñu alaman ko da koy fay ba noppi ñu alaman ko maanaam day joxe mut dal léeg-léeg nag seen koo xam ne day wax ni bu demee ba weeru koor yi ñëw rek jàpp na ni la jiitu woon moom da koy wàcc waaye bëri na ci bokk soxna ñu koy laaj xam ne bu ñu amee ngànt ba wóorul ay fan weer yi bu ñu toogee ba far weeru koor yi dañuy fas yéene lijjanti nii ñu ne moom luñ ci manqué wala dem ko bàyyi loola ma nga tegu ci seen tool ba léegi te yemul tegu ci seen tool ñu fay ko bu mu koy fay maanaam dañuy joxe mukk kon li wér mooy nit ki nga xam ne dafa toog ba war a fay weeru koor ba weeru gées da koy fay na mu ko lebi woon ba noppi bu weer ba jeexee bu koy fay day joxe mukk wallahu taala ahlam. ba tey muy laaj ni ki nga xam ne si dafa war a sangu farata amee janaba bëccëgu weeru koor maanaam dara janaba ji moom xam naa nekkul ci weer ci koor waaye ci weer bi daal bi muy woor fekk na muy yore janaba muy laaj ko xam kooku lan mooy ab àtteem. waaw pour ñu joxee nga àtte bi ci comme ni ko borom xam-xam ci wax rek mooy ki nga xam ne masalan yore na janaba njëkk waxtu fajar wala sax ki nga xam ne dafa amoon gànt njëkk waxtu fajar mu laab ba noppi nga xam ne léegi fajar jotagut fajar gi xotteegut mën na ni waxtu yi ñu bàyyi xel kon ci ni ko mbokk yi gën a miine ñoom ñaar ñëpp waaye saa gën nga xaw leen a dal bokk ci nekk sangoo farata maanaam laa boobu asamaan set kon ndax koor nga baax na waaw kon boobaa dañuy wax ndax day xaw a soriwut ak àtt ki nga xam ni maanaam ngànt daf koo def janaba moo am ci tëdd gént rek mbokk yi di ko laaj ci bëccëgu weeru koor bu ko bu yeewoo de dem sàmm ji waaye koor yi baax na kon nit ki bu fekkee sàggan na ci fajar ba asamaan set na sanguwul kon bu boobaa la ñuy lijjanti mooy nam sàggane ba julliwul fajar bakkaaru ñaar faat waxtu moo koy topp waaye nag koor ga moom dara du ci si am na koor bu baax a bu fekkee nag ki nga xam ne daa amoon ngànt ba laab njëkk waxtu fajar waaye fekk nag bi ñu laab moom fekk na bàyyi xel di jot xam naa ci la ko bokk yi gën a xam ci leeral boobu kon boobaa bis booba doon bis bu muy wax bis bu muy fayal lay doon waaye fekk nag njëkk waxtu fajar maanaam bàyyi xel la jotoon boobaa day sàmbu dem julli ji rek daal di woor fekk nag sanguwul itam waaye fas na yéene woor yéene na ko kon bu boobaa day woor rek waaye nag ñàkk ga laabu yaram ba moom ci ñaar ñëpp tey ñoom koor wallahu taala ahlam. ba tey moom day laaj bëccëgu weeru koor maanaam mu woor ba tisbaar gën mu daal di dog te tey mu ni kooku lan may am àtte. waaw loolu moom mooy bi dajale yëpp mooy kii dog ci bëccëgu weeru koor te tey ko kooku bu weeru jàllee daf koy fay ba noppi day kafaara du yem ci alamaan yi ñu doon wax naan dañ koy alamaan ay mu dëgg yooyu ci kafaara lay wax xëy na mën naa des na ñëw ci lan mooy kafaara waaye kii dog ci bëccëgu weeru koor te amul benn ngànt bu mu mën a teg sukkandiku ci ba tax mu dog nga xam ne moo ko tey ne kooku bu weer wi jàllee day kafaara xëy na bu ñu ñëwee ci lan mooy kafaara boobaa dina gën a incha allah. mbokk yi Daara J TV Mboro moo leen di andil émission yu am solo
dem leen ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Daara J TV Mboro ndax vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daara J TV